bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar seen mbokk la Seydina Nuux. lii njariñ la lu am solo di ñaan gu baax a baax wala di yóbbal bu am solo ci weeru rajab ñu koy def ci ajjuma ji mujj ci weeru rajab. waxtu wi ñu koy defee mooy bu imaam bi toogee ci minbar ba di xutba ci lañ koy def. njariñ li nag mooy dañu wax ne ku ko def doo tàggoo xaalis ci at mi nga ko defee, maanaam doo tàggoo xaalis ci at mi nga ko defee. lan ngay wax mooy dangay wax bismillahi rahmaani rahim ahmadu rasulullah muhammadun rasulullah 35 fois nga koy def, 35 fois rek nga koy def. bu ko defee boo demee ci ci fawaidu sayqa ali al ujhuri rahimahullah ci xilaasatul asar mi ngi wax ne anna man qaraa fi axiri jumaatin min rajab, ku jàng ci ajjuma ji mujj ca rajab wal xatibu alal minbari fekk imaam bi di xutba mi ngi ci kaw minbar bi, li ngay wax mooy ahmad rasulullah muhammadun rasulullah xamsan wa salaasina marra, fanweeri yoon ak juróom. mu ne laa tanqatiu darahimu min yadihi tilka sana, du tàggu xaalis ca loxoom, maanaam xaalis dana tuuru ci loxoom. dégg nga loolu moom yaakaar naa lu leer naññ la. kon nag mi ngi noonu ku ko man rek nga def ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.